topp ahmada mi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bu dikk na nekk ku gën ci ku mas a dikk di xettali doomi aadama ndax yàlla yónniwu ko lu may li yuxrija naasa min az-zulumaati ila nuur génnee nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer génnee leen ci lëndëmi bokkaale yàlla yóbbu leen ci leeri tawxiid génnee leen ci lëndëmi tooñante ak lorante yóbbu leen ci leer ak maandu génnee leen ci lëndëmi mooy yàlla yóbbu leen ci leeri topp yàlla yóbbu leen ci yërmandeg yàlla xamal leen lu baax teral leen lu bon nga xam ne loolu xéewal gënu koo màgg ma ne moo tax bàyyi ne maa ngi ndokkeel mboolem umma bi maa ngi ndokkeel mboolem umma bi ci feeñ ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam taraa hilaalun am jamaalun fa ubhatu mata laaxa wajhul haashimi